asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal jàmm di ko ñaanal sunu bopp. tey waxtaan wi nu ngi ko defee fii ci mbay fii ci kër Ousmane Ba di sunu xarit di sunu wëllëre di sunu bokk ci sunuy nit ñu nite ñi. li koy sabab nag mooy lu yàlla na ma war na lu mu yeggale daa jot lu joti di yomb li nga bëgg li yàlla dogal nag bu ñu bokkee daje gëmal ndogaluk yàlla te ñaan li nga bëgg ndax ku yegg dañu laa gunge ku xam dañu laa wax ku ñemee dañu laa déey borom alal dañu koy wekk waaye borom xam-xam dañu koy rus ku ñu rus ak ku ñu wekk nag ku ñu gunge nga ñeme. man mi waxtaan yéen it mooy Mokhtar Seck bi nekk Mboro Mokhtar Seck bi nekk Mboro mooy waxtaan ak yéen ndax damay wax ni addina ku mu neex fi yow ba nga juddoo yeggul barke ku mu soppi si jikko da nga caa juddoowul alal ku mu soppi saw doxin ba nga amee yeggul gor fi war a juddu nag juddoo fi mu war a juddoo ci ni mu war a juddoo màgg takku tekki foo mën a dëkk ñu daagane sa bàyyi nuy si ba loo jige say bokk nag te takku woo ko takk teggi la waaye loo sori say bokk te takku ku ca takk tekki seeg yow. ngeen bëgg jot seen vidéo yi abonné seen compte Résistance activé notification yi abonné activé